xam nga Vivo du ñàkk yaa ngi soog a dégg marque bi waaye ci gàttal Vivo marque la boo xam ne moo defar téléphone bi gën a leer photo actuellement ci àdduna bi d'ailleurs moom laay tourner vidéo bi tey. non iPhone dañu napp seen téléphone yi ñaaw yi. salaam sama gaay maa ngi leen di dalal ci Xeuf Tech at yi ñu weesu yëpp bu ñuy wax ci téléphone bu caméra am leer suñu xel dafay dem ci iPhone wala Samsung wala même Google Pixel waaye depuis un certain temps marque chinoise yi dañoo ñëw ak doole pour wane seen bopp wane seen xarañte ci wàllum caméra téléphone tey nag ma indi leen benn téléphone haute série bu ñuy wax X200 Pro bu marque Vivo defar design performance caméra ma présenté leen poñ yooyu yëpp xool téléphone bi lu muy joxe. Vivo X200 series. ñu tàmbali ci unboxing bi xool li am ci biir boîte bi. laa ñoo ngi am emballage bu premier avec rendu bu rafet ak sensation yu agréable ci loxo suñu ubbee ñoo ngi yam directement ci téléphone bi. am nañu également coque en silicone bu ñuy permettre protéger téléphone bi ñoo ngi ci fekk aussi chargeur bi ak câble ak ay notice d'utilisation wu téléphone bi. dinañ ñëwaat léegi ci design bi en attendant ñu configurer suñu téléphone mën ko utiliser. précommande bi ma def directement depuis site officiel bi permettre na ma am gratuitement AirPod officiel Vivo yi. J'aime bien design bi c'est assez minimaliste et bët yi aussi ndaw na c'est pas trop encombrant. li ñuy njëkk a seetlu mooy bord plat yi ak coin arrondi yi loolu di ñu permettre suñuy manipuler téléphone bi am sensation bu agréable suñuy loxo. originalité téléphone bi nag moo ngi nekk ci design dos bi ñoo ngi am ay motifs yu raffiné yuy réer ki feeñ en fonction de lumière bi matière bi mooy nekk en verre poids bi nag moo ngi toll ci 180 grammes disponible na ci noir blanc gris ak bleu. X200 Pro bi moo ngi am écran AMOLED 6,78 pouces résolution Quad HD maanaam 2K loolu diñ jox qualité image bu exceptionnelle couleur yu vif te riche empreinte digitale bu ultrasonique. taux de rafraîchissement bi mooy toll ci 120 Hz luminosité bi di yegg ba 2000 nits loolu di ñu garanti am visibilité bu clean même ci naaj bi à noter que booru écran bi aussi c'est incurvé loolu di ko jox design bu moderne et épuré. dëgg la rafet am na solo ci téléphone waaye am na leneen lu ko gën mooy puissance bi ñu jublu ci fiche technique bi. ci processeur nag ñu mën ko jàppee xolu téléphone bi ñoo ngi am Mediatek Dimensity 9400 muy équivalent au Snapdragon Elite 8 nekk processeur bu gën a puissant actuellement ci marché bi. ci mémoire ñoo ngi am 512 Go de stockage ak 32 Go de RAM loolu di ñu permettre de am fluidité bu maximale utiliser suñu téléphone nu mu ñu neexee sans pour autant xalaat ay problème mu plantage. ci wàllum autonomie ñoo ngi am batterie bu yaatu wu 600 mAh bu ànd ak charge rapide bu 90 watts loolu di ñu permettre di charger suñu téléphone bu gaaw fan yi ma ko utiliser yëpp j'ai pas eu besoin de le recharger bi may tëdd rek laa koy brancher. laa ñoo ngi ci partie bi gën a intéressant ci vidéo bi muy partie photo bi avant ñuy jublu ci test caméra bi ma présenter leen rapidement caractéristiques yi ci bloc photo bi ñoo ngi am ñetti capteur ci capteur principal bi ñoo ngi am résolution 50 mégapixels ouverture bi nekk 1.5 ensuite ñoo ngi am beneen capteur ultra grand angle 50 mégapixels ouverture 2.8 capteur bu ci topp nii nag moo tax téléphone bi di surpasser yeneen téléphone yëpp ci wàllum photo moo ngi nekk caméra périscopique résolution bi toll ci 200 mégapixels loolu di tax ñu am ay clichés yu ultra détaillé ci distance bu sori malgré zoom bi sans fàtte seen partenariat ak Zeiss mi bokk ci leader mondiaux yi ci domaine industrie optique yiy tax ñu am ay optimisation yu avancé afin de mën a exploiter au maximum capacité wu optique yi suñu ubbee application wu photo bi dañuy yem ci ñetti profilu image yu disponible am nañu mode vif pour bu ñu bëggee couleur yu brillant am nañu mode texturé pour bu ñuy photo lépp luy architecture wala boo soxlaa génnee détail yu benn photo am nañu aussi mode naturel bi lay permettre am rendu bu fidèle bu authentique
mode de prise yu bari disponible na en fonction de situation bi nga nekk. exemple mode instantané bi dañuy permettre jël photo yoo xam ne sujet bi dafa nekk di bouger lu bari, exemple ñi nekk di def sport di football wala ay xale yuy foo. mode haute résolution bi nag mooy boo bëggee utiliser 200 mégapixels appareil bi yëpp. en général c'est pour jël plan d'ensemble pour boo paree roñe ko jël partie bi nga soxla sans pour autant am benn perte de qualité. am na aussi benn mode boo xam ne j'ai vraiment apprécié utiliser ko mooy mode humaniste bi da lay jox expérience su des appareils photo hybride quoi, parce que interface bi et tout c'est pensé pour ça ndax da ngay am contrôle rapide ci réglage yëpp comme profondeur de champ bi pré-réglage yi balance des blancs yi etc. am na également yeneen mode mais yooyu nañ ci ñëwaat après. ndax tey li ñu gën a intéressé vraiment mooy mode portrait bi. mode portrait bi précisément moo tax ma nangul téléphone bi que moo mën yeneen yëpp ci wàllum photo. mën nañu choisir style bi ñu bëgg comme vintage bi, texturé, fraîcheur, naturel, noir et blanc bi ak flou artistique bi que j'ai bien aimé tester. d'ailleurs photo yi moom laa ko jëlee sans retouche, juste style bi laa appliqué am rendu bu rafet bu incroyable. d'ailleurs pour tester vraiment si téléphone bi mën na remplacer sama caméra professionnelle utiliser naa ko ci ñaari shooting ak ay clients pour xool ndax mën na liggéey ou pas. photo yi maa ngi ko def en intérieur ak sama modèle c'était quasiment à 19h naaj amatul woon mais j'ai utilisé benn lumière et j'ai été bluffé par piqué bi ma am ci photo yi parce que tous les détails de la peau ressortent. réglage prédéfini bi may utiliser appliqué na un léger traitement ci peau bi afin éviter ma benn liggéey bi après ci retouche bi mais sans aller trop loin aussi. bokeh bi muy flou arrière plan bi, détourage bi ci côté carreau yi et tout est parfait. photo bi vraiment homogène na et tout. yi nag maa ngi ko def ci condition yu un peu différent ndax maa ngi ko defee ci biir studio bi avec fond noir xool ndax téléphone bi dina parvenir à détacher complètement sujet bi ak fond bi surtout ci partie yu gën a sensible comme carreau gi et tout nga xam ne c'est des gens en noir. on discerne facilement sujet bi ak arrière plan bi, le sujet ressort bien, lumière bi et tout. shooting bi nag pour ay clients yu bëggoon ay photo pour seen tenue yu ñuy jaay la ma décidé def ko en extérieur avec la lumière du soleil et tout sans utiliser éclairage, juste éclairage naturel bi ndax dañoo soxla woon génnee détails yu tissu yi, modèles yi et tout. fii tamit vraiment le téléphone m'a laissé bouche bée. dama leen di woon résultat yi ngeen def seen propre avis vous-même sachant que photo yi y a 0 retouche ni ma ko photo noonu laa ko fi affiché. comme ni ngeen ko gisee le résultat est tout simplement bluffant. d'ailleurs très souvent su ma photo nit première réaction bu muy am daf ma naan waaw lii ban téléphone la wala non téléphone mënul photo lii. gisoo grand bi ci biir. coalition anti iPhone. non iPhone dañu napp dañu napp seen téléphone yi ñaaw yi. am na aussi beneen fonctionnalité bu top vraiment li nga xam ne les amateurs de macro ils vont vraiment prendre leur pied dessus muy mode super macro bi. ça nous permet photo ay sujet wala ay détails yoo xam ne yu minuscule agrandir ko tellement que day mel ni voilà quoi que c'est en face de toi. ci wàllu vidéo tamit téléphone bi desul ginnaaw mën na filmer en 4K jusqu'à 120 images ak en 8K. am na aussi vidéo portrait ñu gën ko xamee ci mode cinématique moom laa utiliser ci tournage vidéo bi mais c'est incroyable je vous dis. am na également ay preset personnalisé yoo mën a créer appliquer ko directement ci vidéo bi comme ça après doo soxla étalonnage. ci kanam ñoo ngi am capteur selfie 32 mégapixels avec une large ouverture bi ñuy permettre am mode cinématique bi ci kanam comme ci ginnaaw ak selfie yu leer même sur Snapchat c'est impeccable. traitement image yu téléphone bi nag c'est basé sur des préférences personnelles maanaam ci ay goût et couleur mais pour moi personnellement le rendu est presque parfait. appareil la boo xam ne vraiment ça donne envie de prendre des photos tout le temps. moi qui suis passionné de photo
n'arrête pas de prendre en photo tout et n'importe quoi. Et pour rappel, la vidéo n'est pas sponsorisée du tout. J'ai acheté le téléphone moi-même. Je l'ai commandé depuis la Chine. C'est arrivé, j'ai tout payé. Donc, c'est vraiment mon avis que je donne. Donc, boo bëggee téléphone bu rafet am design bu original, téléphone bu performant teg ci caméra bu leer, bul xalaat Vivo X200 Pro bi moo baax ci yow. Bul fàtte liker vidéo bi, abonné wu. Ngeen wax ma en commentaire ndax intéressé na leen ma defal leen ay vidéo tuto nooy photo sa téléphone ba am rendu professionnel. Ba beneen ci beneen vidéo.